maa ngi leen di fay bu baax. tabarakallahu tey nga ñëw ci imam Babacar Diome Ndiakhate At-Tidjani ñu bëggoon nga wax ñu lan mooy ay relation yaak At-Tidjani. waaw imam nag moom xarit la ci ñun frère la ci ñun mais sëriñ la ci ñun koo xam ne tam kenn la ci ñun yaakaar naa ne àdduna bi yëpp xam nañu suñu diggante man ak moom gannaaw bu nga xam ne Mouhamadou Lamine Dramé moo ma yar teg ma ci loxoom boobu ba léegi du sàggane sama benn mbir côté boo yaakaar rek daf ma ciy taxaw côté bu nekk nag vraiment yaakaar naa ne sama relation ak imam umpatul kenn ci àddina bi vraiment. li jeunesse bi def nii daw topp ko lan moo ko waral. waaw man gis na jeunesse bi nga xam ñoo ko topp dëgg lañ gis si moom imam ku ko xam-xam ne nekkul nit koo xam ni day woote comme yenn sëriñ ñi ni ñuy def du genre boobu. mi ngi ci ay mbiram loolu la xale yi gis si moom ak parce que boo xoolee xale yi muy àndal da ngay xam ne xale yu am fulla lañu xale yu ñu préparé lañu nekkuñu ay xale yoo xam dañ leen a for pour def ci ñoom dara non non ay xale la yoo xam ñu am ambition non seulement xam lu ñu bëgg ba pare xam àddina nekk ay nit moom ñooy ay taalibeem. voilà boo xoolee ay taalibam da ngay gis valeur bi nekk ci imam loolu nag woykat bi nee na wax ma say ndaw ëllëg ma wax la yan mag ngay am waaye li ci mag ñi moom la ñuy def ci ndaw yi boo xoolee taalibi imam yi ci ngay xam kan mooy imam. teraanga yi ma seen ñu ni Seyda moo ko fi nag. maa koy wax léegi nee naa ko ñun kenn mun la fay imam kenn mënu koo fay wallahi kenn mënu koo fay bi ma ñëwee ba fekk fi yeneen i teraanga. njaboot gépp a jóg nag nee na njaboot gépp a jóg de parce que nee naa ko yàlla xam na ni mënuñu laa fay jéemuñu ko dañuy jéem kay pour nga xam ni ñun sax def nañ benn effort mais wallahi mënuñu koo fay liñ koy ñaanal rek mooy yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi yàlla bàyyi ko ci kanamu taalibe mi keroog bi ma ñëwee ci burdu bi ma demee maa ngi koy wax am ku ma ci waxtaanal ma ne ko imam dama ko xool taalibe yi ma gis bët bi ñuy xoolee imam ma xam ni li bëtu mbëggeel dëgg la waaw lii bëtu mbëggeel dëgg la te loolu daf ko liggéey ci ñoom maanaam taalibe yi dañ koo bëgg buñ koy xool da ngay xam ni ñoom dañ ko bëgg ci seen biir xol loolu nag boo yabee sa sëriñ wala nga xeeb ko ci ay jukkoom loolu du am da koy ragal mais yenn amour yi doo ko am ci moom imam nag ku ko xam-xam ni doxul ci daray caaxaan donc du sëriñu jamono ji daal sëriñu pas-pas la sëriñ la boo xam ne sëriñ buy tàggat ndaw ñi di leen defar di leen génne ni ko alxuraan waxee yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur di leen di génne ci lëndëm di leen indi ci leer loolu nag moom mooy mina zulumaati ila nuur di leen di génne ci lëndëm andi leen ci leer doonu maamam nag taxaw palaasu maamam ndax way ko ta arab bi dane laysa al fata man yaqulu kaana abi innama al fata man yaquluha anaza di way sama maam di wéy sama baay nee na loolu du yëf yi fexeel ba ku loo ñu di jàkk gis sa maam ci yow mbaa mu gis sa baay ci yow yaakaar naa imam su maamam ñëwaatoon tey du defaraat toogaayam bu sëriñ Babacar Si ñëwaatoon tey du defaraat toogaayam te yaakaar naa ni loolu mooy ndonali. maa ngi lay sant bu baax di la leen di ziar ndox di kontaan tabarakallah ndox moom xam nga xéewal rek la waaw lu bëri yàlla nga ko bind ci ndox waaw ndox day wal dafa war rek macha allah daal di fay. loolu waral ndox mi tey wala ngaan fii tey ci kër gi. ngaan na ba fii ci suñu daara ji macha allah yàlla ngeen yàgg wala nga. bu baax di la gërëm vraiment yàgg la suivre di gis vraiment yar bi gis teggi ni moo tax bu ñu la gisee ci kër imam At-Tidjani suñu xol day sedd dañuy xam ni imam li muy woote ci wàllu lislaam lépp mu ngi ci ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm tabarakallah jërëjëf.